kon ñu jeexale ko rek muurum koor moom ab àtteem dafa war am waru gar nag mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindale ci tiyaab waaye boo ko bàyyee ñu bindale ci bàkkaar loolu mooy ab àtteem waaye nag am na ñu ne sunna la àggut ci waru gar waaye wax ju njëkk ji moom lañ gën a sukkandiku moom waru gar la koo xamee si dafa weddi ne yoonaluñ ko koo xam dafa weddi ne muurum koor kenn yoonalu ko ci lislaam kooku moom ku weddi yàlla lañ koy jàpp nga xam dañ koy tuubloo 3 fan bu tuubee ñu bàyyi ko bu tuubul ñu rey ko koo xam ne nag saxal na ne lislaam a ko yoonal nangu na ne ci lii lislaam yoonal la bokk waaye nag dafa weddi ak waram kooku moom duñ ko jàppee ko weddi yàlla ndax dañuy sàmmonteeg ñi wax ne muurum koor sunna la doonul warugar moom muurum koor nag moom la ñu woowee ba tey asakay yaram yi daañ ko woowee asakay yaram yi ngir ne dañ kaa tudde lool ngir ne moom ci yaram yi la aju ndax yaram yi lay laabal waaye ajuwut ci mbiri ajuwut ci xaalis ajuwut ci mbay daañ ko tudde it asakay muurum koor ngir waral giñ ko waral ci korite ak Ramadan moom nag kem li mi toll kem li ngay génnee joxe ko àndaar lay doon àndaar nag am nattukaay la boo xam ne def naa ñu ko am fii bëriwut waaye borom xam wuute nañ ci ba xam ñaari kilo ñii ne 2 kilo ak liibar la ñii ne 2 kilo ak tuuti ñii sax wax ne 3 kilo la loolu borom xam wuute nañ ci waaye daal benn saabu ne moo tolloog 4 mudd ci mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkan bu ne nag benn àndaar boobu moo koy war bakkan bu ne nag boo ko mënee yaa ko war a génnee sa bopp ak képp koo xam ne yaa koy jox dund te dund ga lislaam moo ko gaal sa loos nga xam ne sañoo koo bañ boo ko defut am ci bàkkaar benn daa doon sa jege ñaari lu mel ne sa doom wala sa ñaari waajur buñ ñàkkee wala mu doon sa soxna ak doon soxna si dafa woomal sax yow la lislaam sant nga génneel ko asakay muurum koor lii tegtale dafa war nag ci sunna mooy nekk na ci Muwatta bu alimaam Malik radiyallahu anhu am hadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko solo mu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitrati fi ramadan alal muslimin moom Ibnu Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor ci ramadan ci jullit ñëpp loolu la Ibnu Omar wax moom nag ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi maam yonent bi alayhi salaam ba mu gàddaay ba dem Madina atum ñaareel ba mu fa amee mennaat ba tàmbali atum ñaareel bi rek ci lañ ko farataal comme an miñ farataal asakay alal moom nag daa am mbir yuñ ko war a génne mu doog a doy nekku ne ci lu la neex rek nga koy génne déedéet juróom-ñeenti xeet yi diggante bele ak sañeer ak lurs ak mboq ak pepp ak ceeb ak tàndarma ak raisin ak fromage yooyu dëkk ba nga nekk la gën a not ci li ñu dundee benn ci ca nga ko war a génnee sañoo koo génnee ci leneen soo ko génnee ci leneen itam du doy boo ko génnee ci leneen du doy lu mooy waa dëkk ba ñoom dañuy dundee loolu lu mooy waa dëkk ba loolu moo gën a bari ca la ñu dundee waa kon boobu moom boo ko ci génnee dana doy amma génnee ko ci xaalis wala wurus wala nga génnee ko ci xayma yooyu moom borom xam ne wuute nañ ci maam nga seet li nga war a génnee nga yëkkati ko ci xool ni mu toll ci xaalis bu doon 2 kilo ak liibar nga xool ne téeméer ak nangam lay toll nga joxe ko yooyu ba xam dana doy wala doy loolu borom xam ne am nañ ci ak wuute ndax am na ñoo xam ne dañ ne yonent bi alayhi salaam ba mu koy farataal ay xaalis ak yu yëpp nekkoon na fi waaye nag teewul juróom-ñeent yi la tuddoon kon boo ko génnee ci xayma du doy waaye li gën a feeñ ñu sukkandiku ci mooy boo ko defee dana doy boo ko génnee xayma dana doy moom nag bu la xasee war te génnewoo ko ba jant bi so ci bisu korite googu da nga am bàkkaar te du tax morod la mi ngi sa loos ba léegi mel ni julli nga xam dañu sàkku ci yow nga fay ko te li feeg yaa ngi dund rek moom du la wàcc te yéex gi nga ko yéex a génnee danga ci am bàkkaar maam ab bor la daal moom nag bu fekkee ne waxtu wi mi war dangaa ñàkk waaye yaakaar nga ne boo lebee danga am loo fay kon booba borom xam ne dañ naan waajib la ci yow nga leb génnee ko am nañu nag du war nga leb ginnaaw mënoo ko rek kon mënoo ko waaye moom bu fekkee ne moom yaakaar nga ne doo mën a fay moom bu fekkee ne bi mu war amoo ko waaye yaakaar nga ne boo lebee doo mën a fay moom boobaa moom borom xam ne yëpp dëppoo nañ ci ne du war nga leb du war nga leb loolu borom xam ne dëppoo nañ ci nit ki ko war a génnee nag mooy ki nga xam ne bisu korite bi mu génnee li muy dundee ak njabootam bu desalee dara rek kooku moom daa war mu génne asakay muurum koor alal moom balañ laa wax da ngay génne asaka faaw nga am lu man nisaab te nisaab bi xaw naa yéeg
su fekkee ne mbay la it bala nga kaa génne faaw nga am ci lu man nisaab waaye asakay muurum koor moom danaan la génn bisu korite gi rek danaan la génnee li nga ciy dundee ak sa njaboot su desee rek ñu ne la asakay muurum koor war na la ak donte lam des bëriwul su fekkee ne la ca des mën nga cee génne sa bopp génne sa njaboot baax na su fekkee ne yow dong la mën a génneel nga génneel sa bopp kase moom nag bu fajar fenkee ci bisu korite bi njëkk ngay julli ji liggéey daañ sopp nga génnee ko ci waxtu woowu ndax soo ko yéexee génnee ba julli ji ba ñëw génne woo ko ba fa jant bi so ci bis boobu teewut mi ngi lay war ba léegi te da nga am bàkkaar ci yéex gee génne daañ sopp itam boo ko génnee nga bañ kaa joxe sa bopp bu fekkee ne foofu nga nekk am na imaam bu maandu nga jox ko mu joxel la ko ndax xañ na moo lay gën a xam ñi ko aajowoo ndax bu dee yow sa wàllu bopp mën nga kaa jox kenn te fekk kon ko jox yelloo ko boobaa du tax mu doy la danga ko war a génne benn nga dem nangu ji ko ci moom wala nga seetaan nooy def ba génne ko waaye daal mi ngi solos ba léegi dañ si biir nga dolli ci dara li yoon wax ni àndaar maam bu dee 2 kilo liibar 2 kilo liibar yooyu boo ko nattee ba noppi dañ sim nga dolli ci dara ndax dañ ko wutal limite ba noppi su la neexee nag boo ko joxee ba nga xam ne lii mooy askay muurum koor loo ko mën a saraxaat nga saraxaat ko waaye dolli ci dara it moom dañ koo sib daga na it 2 kilo liibar yooyu nga xaajale ko jox miskin bii liibar jox kii miskin bii liibar jox miskin bii liibar bu la neexee nga boole lépp jox ko kenn daga na it bu fekkee da ngaa war a génne sa njaboot nga xam ne ku ci ne da nga ko war a génne 2 kilo liibar nga boole yépp jox ko kenn bu matoon saaku dagan na nga jox ko kenn bu doon ay saaku it dagan na nga jox ko kenn dagan na it nga jiitalal ko 2 fan maam korite su dee nga xam ne des na 2 fan nga gaaw génnee ko ngir noppal sa bopp waaye nga jiital ko lu ëpp 2 fan moom duñ ko nangu lu mel ne korite des 3 fan wala lu ko ëpp nga ne naa ko gaaw génnee daal bala ma koo sànk loolu moom duñ ko nangu moom nag kiñ koy jox mooy ak góor goo xam ne ab jullit la koo xam ne ñàkk na moo xam ndaw la wala mag kooku lañ koy jox kon koo xam ne ab jaam la ak doonte ab jullit la kenn du ko jox askay muurum koor koo xam ne ab góor la waaye du jullit it kenn du ko jox askay muurum koor ab yéefar moom sarax bu ko aajowoo mën nga koo jox waaye bu fekkee ne muurum koor la moom ak jaamu yàlla la moom faawu góor nga koy jox tam doom ab jullit bu doonee ab jullit te ñàkkut itam doo ko sañ jox ak lum la jege ci mbokk ku ñàkk lañ ko war a jox moo xam bam ñàkkee nag daa doon ndaw wala mu doon mag wala mu doon jigéen loolu nag xikma bi tax suñ borom yoonal ko ñu farataal ko mooy dañoo bëgg ku ñàkk ki ci bis boobu mu am lu mu womal ba du laaj kenn ndax bis boobu suñ borom mu kawe mi da ciy gënale jaamam ñi gëm bëggut kenn di doyalal ci boppam ci bis boobu di ñaan kenn xikma boobu moo tax ñu farataal ko kon daal loolu mooy asakay muurum koor moom mi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ramadaan muallaqun bayna samaa'i wal ardi wala yarfa'u illa zakatul fitri dafa waxoon ne ramadaan day nit ki bu ko wooree ba àggal lu mu ci doon sonn dañ koy àcc ci diggante asamaan ak suuf dara du ko fa mën a yëkkatee nag yóbbu ko fa lu mooy mu génne asakay muurum koor kon ñiy jéggalu ñëpp lu ci dëng rek ci ñun la lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom subhanahu wa taala walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimi